asalaamaaleykum chers internautes Oxy7.net ak Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen am contentement bu baax a baax tey nag ñu ngi ñëwaat ci beneen numéro émission suñu émission bu mag bi muy Actu7 débat tey nag ñu dalal ki nga xam ne nii doomu dëkk bi la ki nga xam ne nii doomu Oryx la ki nga xam ne doomu Caaroy la ki nga xam ne doomu Pikine la ñëpp xam ko ci turu Serigne Tall ñeka naan Gaynde Fatma mu diriger ban coalition bu mag ñu naan République des valeurs tey nag Serigne Tall moo ñu teew moom la ñu dalal tey ci suñu émission Actu7 débat Serigne Tall ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ndeye Fatou di nuyu Jatu di leen dalal fii ci Thiaroye-sur-Mer di wax ne ñëw ngeen tey ci dëkk bu neex dëkku cosaan dëkku politique ñu leen di wax ne dal leen ak jàmm daal fii ci Thiaroye-sur-Mer. loolu dégg nañ ko ñun ñëpp te neex na comme ni ñu ko waxee dëkk cosaan dëkk politique dëkk bu neex wante tamit émission bi wéetuma ci benn yoon ànd naax ki nga xam ne mooy Jatu mu représenté waa Direct 7 Info tey moo xam ne ñoom ñoo nekk en direct ci suñu Facebook live tey ñu ngi lay nuyu Jatu. waaw Ndeye maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu waa Direct 7 Info ñi seetaan yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen bëggee comme ni ko Ndeye waxee rek yaakaar naa ne jàll na ci point yu am solo yëpp. dañuy xuus tuuti ci waxtaan laaj tuuti rek ci wàllum politique ak nan la duggee ci politique Serigne Tall bëggoon nañu xam sa dugg ci politique. waaw Ndeye dinaa kontaan trop ci tontu ci laaj boobu nga ma laaj di wax ne nan laa duggee ci politique yàlla dogal na man dama juddu ci famille bu politique ndax sama pap dafa nekkoon responsable ci parti démocratique sénégalais fii ci Thiaroye-sur-Mer ñu xam ko ci bu baax ma juddu ci loolu màgg ci loolu fekk politique ci sunu biir kër yàlla dogal bi ma gimmee aussi ma gis Ablaye Wade am ci moom cofeel donte fekk naa loolu sama biir kër ma jóg sol sama dal dem seeti ay nit ñoo xam ne jortoon naa ne ci jamono boobu ñoo ma ëpp expérience ci politique ëpp ma ci xam-xam ngir que ñoom ñu teg ma ci yoon de passage ma ci remercier ki nga xam ne tey su doon ne ci politique dama naan mooy sama sëriñ daara muy mon frère Alassane Sy nekkoon responsable bu mag ci biir PDS yàlla dogal bi ñu jógee man ak samay moroom ñu dem seeti ko waxtaan ak moom xamal ko ne ñun kat dañu bëggoon def politique te fi ñu bëggoon a politiquer mooy parti bi nga xam ne Abdoulaye Wade moo ko moom muy PDS donc ci alsaan la ñu tàmbalee di def politique muy ànd ak ñun di ñu yóbbu ci ay rencontre di ànd ak ñun di ñu waxtaanal di ñu teg ci yoon di ñu wax lan mooy parti démocratique sénégalais lan mooy libéralisme ba yàlla dogal tey ñu dem ba nga xam ne ci biir parti boobu dem nañu ci ba am ci ay responsabilités sur le plan national nekk ci membre comité directeur ay at yu bari yor ci aussi ay postes de responsabilité ci kuréelu ndaw ñi ak ci kuréelu instance u mag ñi nga xam ne moo doon diriger parti bi donc si résumé sunu jaar-jaar politique foofu la tàmbalee ci jëmm jooju muy sunu frère Alassane Sy ñuy ñaan yàlla may ko wér mu yàgg fii ba li mu defoon ci ñun sunu borom def liggéey ba nga xam ne dinañ ko jox àllarba en tant que sëriñ daara. sa commencement ci PDS la tàmbalee wante tey gis nañ ne tey da nga ber sa daara nga tuddee ko République des valeurs. waa xam nga politique comme li may faral di wax contexte la rek. yàlla dafa dogal ñun ñu nekk PDS nekk fa ay responsable man ak sumay moroom. mën naa ci cité ku mel ni Bara Gaye maire de Yeumbeul Sud mu nekkoon responsable national UJTL mooy kuréelu jeunes yi nga xam ne ñoo nekk biir PDS Union des jeunesses travaillistes et libérales Bara Gaye jiite leen nekk secrétaire général bi ma nekkoon ci structure boobu nekk secrétaire permanent d'ailleurs que structure boobu moo ma dugaloon comité directeur u PDS ci jamono yooyu yàlla dogal bi ñu demee ba jamono yii ñu nekk nga gis ne PDS am na yëngu-yëngu politique yu bari yaakaar naa actualité PDS saa bu ñu xëyee ñu ngi ciy tudd Bara Gaye
te wolof dana ragal féete day xañe wërsëg. ku ma xam ci politique dama koy xam bañ naa ko ba émission sax bu ma koy def suñ may laaj émission balaa muy jeex dinañu tudd Bara Gaye donc bi ñu demee coow am na ci biir parti bi réeroo am na donc politique dafay toll foo xam ne aussi nit ki da ngay jël sa responsabilité bi loolu amee ci laa jóg dem seeti suma benn xarit boo xam ne de passage maa ngi koy nuyu muy suma frère Lamine Gueye nekk candidat République des Valeurs ci commune Pikine Nord en même temps aussi nekk candidat wu République des Valeurs ci département Pikine ma bokk ci liste ville de Pikine boobu donc yàlla dogal mu am sunu yaay ju baax joo xam ne moo tax ñun ñaar ñu xamante mu présenté ñu ma xamal ko situation politique bi may dund te dama pare pour dem élection dama pare pour continuer suma carrière politique te parewuma pour bàyyi te contexte bi am PDS jamono bi mënuma ci continuer di def politique ci la ma ne ñun de ñu ngi ci parti bu tudd République des Valeurs pare nañu pour ànd ak yow ndax xam nañ la dégg nañu sa tur xam nañ sa jaar-jaar politique donc soo ñëwee aussi pour ànd ak ñun dañuy rafetlu loolu ci loolu la sunu ànd man ak moom démarré ma ko ci remercier bu baax a baax ndax nit la koo xam ne aussi nit ku am kàddu la nit ku responsable la nit ku fonk nit la amul benn regret boo xam ne am na ci sunu diggante depuis que ñu xamante di ànd boobu ba léegi donc lam ma waxoon ca njëlbeen ba tey ji loolu lay gis donc loolu moo indi tey ba ma nekk candidat wu République des Valeurs fii ci Thiaroye-sur-Mer et incha allahu ci kattanu yàlla mu doon candidat bi nga xam ne aussi moo war a gagner élection yi le 23 janvier incha allahu ci kattanu yàlla donc di leen invité le 24 incha allahu ngeen ñëw fekkee ndam loolu aussi ñu partagé waat ko defaat beneen émission ensemble incha allah. incha allah gis nañ ne Thiaroye gis nañ fi coalition yu mag. ay coalition yu mag sax. yi nga xam ne commencé nañu seen campagne. tey yow ngay koo xam ne ni kuy soog a jóg nga. coalition bi soog a jóg muy République des Valeurs. tey nga sukkandiku si nekk carrément yow yaa nar a jël. fi nga xam ne mooy Thiaroye. Ndeye Fatou. waaw. xam nga wax naa ko ci benn émission bu ma defoon jamono yële ci ginnaaw. mani nit suñuy tàggat ay fas pour course. ku ci nekk ndax di nga xam ndax tàggat nga fas bu mën a raw. wala tàggatoo fas bu mën a raw donc yàlla dogal na ñun juróom-ñeenti candidat lañ yu dëkk ci dëkk bi juróom-ñeenti candidat yooyu yëpp xamante ni ñun ci sunu biir et ku ci nekk xam nga li nga man ak li sa morom man wala fi nee na nag ku wéet xam sa bopp di wax ne demuma élection parce que damaa bëgg a doon candidat rek pour dem élection damay dem élection parce que damaa bëgg a gagner parce que xam naa ne pare naa pour gagner te incha allah ci kàttanu yàlla damay gagner. wante tamit am ngeen candidat boo xam ne tamit ku jar a bàyyi xel la muy Boubacar Djiba nay leer coalition nay leer kooku jeunesse bi jox nañ ko bopp de. waaw xam nga boo nekkee jeune dëkk ci dëkk. yàlla dogal nga seq ak jeunes yi fi nekk jàmm. dina am jeunes yoo xam ne dinañ la jox bopp. parce que tey ci coalition yi di dem élection moom ak candidat maître El Mamadou Ndiaye ñoom ñaar ñoo ciy candidat yi gën a nekk xale ci élection bi donte bokk nañu nag ci coalition yi ëpp doole ci dëkk bi mais ñoom ñaar tey ñoo ci gën a nekk jeune xëy na am na jeunes yu ànd ak Boubacar c'est mon frère sama xarit la dañuy déggante lu bari dañuy waxtaan lu bari maître Ndiaye aussi am na jeunes yu bari yu ànd ak moom sama rakk la sama xarit la dañuy waxtaan lu bari démb rek ñoo ngi toog sama buntu kër di waxtaan man ak moom en tant que grand frère et petit frère bi nit boo ñëwee fekk ñu sax da nga naan ñaar ñi nekkuñu ay candidats yoo xam ne dañu war a dem élection mais nag élection moom compétition la te ku la mag ëpp lay sagar ñoom man maay seen mag donc donte ndaw lañ sawar nañ am nañ doole waaye nag ku la mag ëpp lay sagar waaw xam nga li may wax souvent damay faral di wax ne élection bi man maay gagné
après ñoom sama rakk yi ñooy topp ci man nee naa leen ko sax nañ ko def grand contre petit parce que am nañu tey suñuy grand frère suñuy papa suñuy nijaay yoo xam ne tey ñoom ay candidat lañ nekk ci ay coalition yu mag ndax ki fi nekk tey maire candidat la encore nekk ci coalition ancien maire de la ville Daour Ndiaye candidat la nekk ci coalition maître Ndiaye bi ma doon wax léegi mooy jiite coalition Yewwi Askan bi am na keneen koo xam ne aussi jiite na coalition buntu bi muy saybatu am na am njatu jiite na coalition diisoo ci xarnu bi am na Arona Touré jiite na coalition ànd nawle donc coalition yi bari nañu mot nañu juróom-ñeenti candidat ren Thiaroye-sur-Mer donc coalition yooyu comme ni ma koy waxee du ay coalition yu ndaw xeebuma leen naw naa leen torop comme li may faral di wax chaque jour c'est des candidats yoo xam ne dama leen a respecté parce que xam naa ne du ñu ay coalition yu ndaw mais xam nga élection bi dañu ne ku gën a aay yaay gagné te man maa gën a aay comme man maa gën a aay nag man maay gagné moo tax incha allahu ci kàttanu yàlla le 24 dama leen di invité ngeen ñëw ñu feete victoire bi. incha allah waaw Ndeye doxalal. waaw moom de gaynde gi la bëgg teg rek dëggalee ko boppam. waaw gaynde gi la teg dëggal boppam fu mu toll nii. wante li tax nga teg ko fa carrément. waaw li tax ma teg ko fa. waaw li tax ma teg ko fa mooy que dañuy wax ne politique doo toog ba mu jot. parce que sànq dégg naa nga wax ne am na ay coalition déjà yu commencé seeni campagne. waaw commencé nañ de. politique doo toog ba élection jot nga ne xaaral ma jóg dem seeti nit ñi waxtaan ak ñoom da ngay séq ak nit ñi démb avant ngay doon candidat lu tax loo xam ne bu subaa boo doonee candidat nit ñi ñëw wuy si la te sunu borom dimbali na ma bokk naa ci candidat yoo xam ne du ñu dox ci mbedd mi 100 mètres te nit téyewu leen ne leen dégg naa say mbir jàppal ne dinañ la jàppale. et loolu nag jaar-jaar bi ma am ci dëkk bi nekk responsable dans le cadre politique mais nekk aussi responsable dans le mouvement associatif ñu bari xam ma dans le mouvement nawetaan ma bokk ci ASC Oryx nekk ci responsable dëkk ci quartier boo xam ne ñépp a ma yéene jàmm damay wax ne man awma fayu waa Caaroy candidat yi bari nañ amul kenn ku jógee feneen ñëw dëkk fii ñun ñëpp fi lañ dëkk juróom-ñeenti candidat mais dama wax ne man en particulier li ma séq ak waa dëkk bi man kese maa ko séq ak waa dëkk bi ci candidat yi ci dëkk bi yépp loolu moom ci télé laa toog di ko wax et fu ma toog ñeme naa koo wax man maay candidat wu askan wi ren 2022 Gaynde Fatma mooy candidat wu askanu Caaroy et le 23 janvier ça va se confirmer incha allahu ci kattanu yàlla Gaynde Fatma day gagné. waaw léegi te foofu sax la ñu bëgg nga teg sa loxo foofu ñu daal di dem xooli benn reportage bi nga xam ne def nañ ko ci Gaynde Fatma ñu xooli reportage boobu lu waa dëkk bi wax ci moom. ndax sëriñ ñoo bokk koñ bokk di toogandoo naan ataaya di bëlatandoo ma xam ci moom loo xamante ni wax dëgg yàlla nekk na nit koo xamante ni dafa social. avant muy xëccu si mairie bi nii dafa nekkoon nit koo xam ne dafa social nekk koo xamante ni nekk na su koñ bi tamit problème bu am day mel ni moom mooy chef de quartier day jug def si lu mu mën taxawu si daal lépp lu koñ di def daal pour di ko daal moom moo ngi koy def wax dëgg yàlla nekk nag nit ku baax ubbeeku xaalis du ko booleeg doomu aadama. Sëriñ Tall li ñu xam si moom mooy baax na yaru na si koñ bi la juddoo si la yaroo moomu papaam ak i frère am lu baax la ñu xam si moom social la ñu xam si moom itam doole ji néew na waaye ne social la ndax lu waay jóg taxaw dina si taxaw lu mu mën ak lu mu mënul yëpp def ko si ñun de ñun xamuñu kenn ñun waaye ñun moom la ñuy sànneel. ba mu juddoo damay wax xaalisu politique lañ ma ngéntee parce que ba mu juddoo ba léegi ci laa ko fekk et que diñ na ci aussi parce que j'en suis fière de mon père. am naa papa boo xam ni non nekkul ci dara lu ñàkk fayda duma romb fenn aussi ba sëgg ndax moom noonu et que politique c'est grave parce que lu nekk maa ngi koy dégg maanaam bu ñu nee politique seen li ñuy njëkk a teg seen baat non et que gisuma loolu tamit ci moom damay ñaan yàlla que combat bi nga xam ne sumb na ko muy pour nekk maire
man doomam de damay wax que sumb ko pour en tant que bëgg a dégg monsieur le maire non en tant que changement Thiaroye parce que maa ngi nii doomam association Oryx mon quartier ci la bokk et je suis la présidente aussi de mon ASC et que depuis ba ma juddoo ba léegi gisuma changement Thiaroye loolu de man mën naa ko prouver parce que pour dire vrai am na waxuma candidat yu nekk Thiaroye yëpp amuñu affinité bi mu am Thiaroye de mais man moom en personne sa fille aînée je peux la prouver que affinité bi mu am ak waa Thiaroye gisaguma candidat bu ko am peut-être yàlla mooy maye ndam nag ci yàlla lay jógee ñun ñëpp dañuy ñaan mu nekk li gën ci moom nekk njiglaayam aussi ba nga xam ne bis buñ ko demoon ba le 23 janvier ñu ne Serigne Tall mooy maire Thiaroye fierté la ci ñun et que dañ koy delloowaat lépp ci loxoy Serigne Saliou. xanaa di ko dund ak yaakaar rek ndax Serigne Tall dafa yàgg ci politique ndax papaam dafa politique ba bàyyi bu daan ànd ak moom di politique ba bàyyi ñibbi àjjana mu des fi topp ci ay tànkam di politique ba nekk ni si ñu am yaakaar nag ci moom am kóolute ci moom jël nag suñu yaakaar yépp nag def ko ci moom wóolu ko nag gannaaw ba yàlla ak yonent ba wéyee sëñ Tuubaa wéy moom dong lañ fi wóolu am nañ yaakaar nag ne su jotee Thiaroye dina ko liggéey bu baax ndax fi mu nekk day liggéey te dara xewut kon ma defee ne bu demee ba joti tamit dina war a mën a liggéey bu baax a baax a baax ñu ngi koy yaakaar daal te di ko bàyyi ak sëñ Tuubaa déedéet duma xaw a tiit ndax dama am ci moom yaakaar am ci moom kóolu te yaakaar ne dëgg rek mooy dund te képp kuy dund di dox ci dëgg di wax dëgg di ko dundee yaakaaroo kenn ku dul sëñ Tuubaa ñu tudde la Gaynde Fatma waroo am dara looy tiit mu góorgóorlu rek jël mbokki politique seemi yeeg ak i mbokkam def leen ñëpp ñu di ay mbokkam ñëpp di ay xaritam ñëpp di ay àndandoom mu bañ a am benn noonu ndax noonu baaxut képp ku la bëgg a def noonu yow def ko doomi ndey ndax koo def doomi ndey bu yàggee nga ànd ak moom ndax noonu moom baaxul na wóolu boppam tu tëggal boppam rek jël boppam def ko comme ñëpp ku ko yéene lu bon na ko yéene lu baax bu yàggee ci moom lay dellu waaye moom du ci jot. seetaan nañu reportage bi seetaan nañu tamit li waa dëkk bi wax ci seen doom ji tey na xam ne moo fi teewal tey République des valeurs teewal fi tamit waa Thiaroye te xam ne dafa bëgg Thiaroye bëgg koo yóbbu fu kawe bi ñu seetaanee reportage bi ba pare gis nga reportage bi fu mu toll nii nag monsieur le maire nañu wax monsieur le maire ndax nee nga yaa ko nar a gagné incha allah waaw ndax wóolu na boppam woote na gaynde gi ci moom waa léegi monsieur le maire ñu bëgg a xam sa planning campagne fu mu toll nii ak lan nga teg comme projet ba tey ji waa Thiaroye gëm la wóolu la ba bëgg laa teg tey ji fi nga war a nekk incha allah muy le 23 janvier. waaw fi ma teg sama planning ak li tax ma gëm ne waa Thiaroye dañ ma wóolu ba war maa dénk dëkk bi bokk na ci jaar-jaar bi ma am dans le mouvement associatif xam nga nit des fois dina jaar ci benn mbir nit ñi xool ci jaar-jaar bi mu ci am ak comportement bi mu ciy wone mu tax ñu mun a am yaakaar ci moom donc man jaar-jaar bi ma am dans le mouvement associatif am ko dans le cadre politique dafa tax tey si tey ñu am yaakaar ne suñu ma dénkee dëkk bi incha allahu comportement boobu ma amoon démb ak tey suba du changé te incha allahu ci kattanu yàlla du changé beneen bi ci topp su dee ci jaar-jaar politique su dee ci xam-xam bu tabax dëkk bi sunu borom dimbali nañu ci su dee ci relation aussi bu ñu mën a dem uti ci biti ñëw indi pour dëkk bi sunu borom dimbali nañu ci su dee équipe bu pare aussi pour tabax dëkk bi yaakaar naa bu ñu présenté sunu liste ren incha allahu ci élection bi du ñu rus donc loolu lépp boo ko dajalee bokk na ci li nga xam ne tey bokk na ci lu ñu jox confiance ñun bokk nañu ci candidat yi gën a confiant ren ci élection bi ne ci kattanu yàlla dañuy gagné. wante xanaa teg nga ay projet waaw xam nga ku bëgg a tabax dëkk. waaw di nga wax ne
man kat su ma jëlee dëkk bi dinaa def nangam déjà am nañu benn programme de 10 points boo xam ne ñun moo war a doon suñu programme ci juróomi at yu njëkk yi nga xam ne dinañ ko jiite dëkk bi. wante 10 points yooyu. mais 10 points yooyu mën naa am rek lu ma la ci jamal parce que tey si tey yaakaar naa kuy wax Thiaroye da nga naan Thiaroye-sur-Mer. te ku wax mer muy géej. te ku wax géej wax napp wax jënd jën wax jaay jën wax sangu géej dem plage féexlu donc loolu yëpp tey bokk nañu ci communes yi nga xam ne ñoo gën les plages ci Sénégal mais exploité wuñu ko su dee am nañu ñun projet phare boo xam ne war nañ ko exploiter ren mooy sunu plage bii ndax lu mu néew am nañu plus de 15 kilomètres de plage boo xam ne ñun mun nañ ko exploiter léegi nag loolu suñ koy exploiter bu subaa dina tax mool bi dem géej su indee jënam du ko jaay Yaraax du ko jaay Marché Central du ko jaay feneen da koy indi Thiaroye-sur-Mer nit ñi dinañ ko jënd fii ci tefes gi defar ko ci tefes gi yow en tant que Ndeye Fatou nga dem émission ba ngoon jot nga ne xaaral ma wàcc plage dem uti jën ñëw ñu lakkal la jën bu neex nga jàkkaarloo géej gi brise de mer bi di la upp ñu lakkal la jën bu rafet bu cher nga lekk ba suur naan jus naturel jëlaat sa oto dem ñibbi donc loolu tey niñ koy utee ci yeneen dëkk di dem ci yeneen plage di uti jën bu ñu lekk di uti fruit de mer ñun ñoo leen ko waroon a dàqale ndax souvent dam koy faral di wax ñun plage bi ñu am bariwul nga koy gis ci plage yi plage bi ngay dem gis suufu géej bu weex bii bariwut et ñun moom lañ am donc pare nañu pour exploiter plage boobu te plage boobu buñ koy exploiter jigéen ñi dinañ ci liggéey jeunes yu bari dinañ ci liggéey napp gi dina gën a dox ndax boo nappee di nga am foo ko jaayee pare nañu aussi pour marché bi nga xam ne tey moo nekk fii muy marché Thiaroye-sur-Mer suñu yaay yeeg suñu jabar yeeg suñu sœur yi di fa nduggee tey boo fa demee heure bi mënoo faa dugg ndax lan nawet bi moo koy yàq te mu nekk benn marché boo xam ne dama koy wax chaque jour de Dakar Plateau à Diamniadio ñun kese ñoo am marché mu nekk sur la route nationale numéro 1 donc pare nañu pour defar ko mu nekk centre commercial boo xam ne centre commercial bu mucc ayib la bokk na ci aussi li ñu gën a naqari nga xam ne ñun ba ñuy nekk jeune dañ ko doon jooytu ba tey ñu toog fii di laaj dëkk bi bokk na ci suñuy priorité mooy fexe ba Thiaroye-sur-Mer dootuñu jéggi tali bi dem Pikine di football yi dinañu fexe ba Thiaroye am stade municipal te loolu comme li may wax en tant que candidat lañ cay wax ñeme nañu ko te incha allahu dana bokk ci projet yi nga xam ne moom la ñuy njëkk a réaliser ci suñuy ñetti at yi ñuy njëkk a ñëw. man tey mooy si wàllum jéggi boobu nga wax léegi defe naa ne du footballeur yi kese ñuy jéggi di daal di dem di football ji Pikine am na tamit si seen i doom yoo xam ne dinañuy jéggi daal di dem di jàngi ji tamit. waaw loolu aussi maa ngi koy wax bokk na ci suñuy projet tabax benn lycée pour Thiaroye-sur-Mer tey Thiaroye am na CM de passage ma ci féliciter le maire parce que dégg naa ko ci campagne am fu mu dem mu ngi wax ne tabax nañu CM. ah alhamdulilah donc yàlla na réalisation yi gën a yokk ci ñaari weer yi des pour que mu am bilan bu mu présenté parce que wante moom tamit yàgg na fi tamit de. waaw nee nañu nit ki fa mu yàgg rek miin na ko te gox ba mën nañ ko miin est-ce que tamit loolu amul benn impact ci yéen. waa xam nga yàgg na fi trop macha allah yàlla na ko yàlla may wér suma grand frère la ma koy ñaanal wér damay wax ne souvent dama koy faral di wax 2002 la njëkk doon maire gannaaw bi mu doonee premier adjoint maire 96 ànd ak sunu frère Daour Niang Ndiaye 2002 la njëkk ñëw nekk maire plein bi mu ñëwee 2002 ba 2009 moo fi nekk parce que 2002 boo fàttali ko mairie yi ci Sénégal yépp PDS moo ko gagné ba mu des mairie Nguéniène yépp la PDS gagné parce que boobu Ablaye Wade dafay soog a ñëw ñu gagné mairie yépp ci barke Ablaye Wade mais bi ñu ñëwee 2009 Bassirou Sow bii dirigé woon listu Benno Bokk Yaakaar ren moo nekkoon tête de liste proportionnelle Daour Niang Ndiaye bii dirigé listu Gëm Sa Bopp nekkoon ancien maire de la ville à l'époque dirigé liste majoritaire moom Ndiaga ci liste biir liste majoritaire bi la nekkoon bi ñu gañee la ñu wax Bassirou Sow bàyyi leen Ndiaga jiitu doon maire yow nga doon premier adjoint au maire. donc may ma terminer parce que wax boobu ñu koy wax bari na yàgg na fi d'accord nañu yàgg na fi donc
ci biir loolu yàlla dafa dogal ñu ñëw toog 2009 Bas ak Daour battre campagne gagné ñu tegaat ko fi bi ñu ñëwee 2014 mu doon candidat moom ci lay njëkk diriger liste pour doon tête de liste dem campagne 2014 bi muy dem campagne mu jàkkaarloo ak Bassirou Sow bii muy war a jàkkaarloo waat ren jàkkaarloog Daour Ndiaye jàkkaarloog Saybatu ak yeneen candidat man àndoon naa ak benn candidat bu tuddoon Mafati Mbay bi ñu demee on était 15 candidats mu gagné dama koy faral di wax man de su ma nekkoon maire dem élection gagné avec moins de 2000 voix ci fichier électoral boo xam ne ëpp na 26000 voix damay démissionner. Pourquoi? waaw pourquoi parce que dëkk bi mënuñu ne ñi am carte électeur ci dëkk bi. ñaar fukki junni nit ak juróom-benn ak lu teg la. yow ñi la ci voteel pour nga doon maire motul ñaari junni nit war ngaa xoolaat sa bopp. cela veut dire dama koy wax moom il est impopulaire mais xëy na ci jamono boobu ñi mu àndaloon aussi waa dëkk bi taamu wuñu woon pour fal leen moo taxoon waa dëkk bi falaat ko mais cin bokkul safin. est-ce que bu toogee ba tey liggéey bu am solo ba tax waa dëkk bi di ko xalaat. liggéey bu am solo moom bu tollee ci campagne dina présenter bilan xam nga man nag dama bokk ci candidat yoo xam ne souvent j'ai l'habitude du ma wax ne nit deful dara xam nga léegi bi ma la nee def na fi CM mais maa ngi koy ñaan mu gën a góorgóorlu ci ñaari weer yi des mu defaat yeneen réalisation yoo xam ne bu subaa dina ko boole ci bilan kon man reconnaître naa nit la muy def. loolu mën naa ko kaa nangul. mais su doon ne tey bilan la ñuy wax tey moom bu ñu waree présenter bilan wu ñaar fukki at damay wax ne dafay échec ci bilan donc amul bilan wu ñaar fukki at bu mu ñu présenter ndax su dee da nga ñuy wax ay CM genre yu mel noonu doo ñu waxaat leneen damay wax ne loolu du bilan. tey mon frère Bara Gaye juróomi at xaw ma juróom benn at la def yëmbal exploité na réalisé na ay place publique poste de police CM mu ngay tabax lycée defar na stade tabax na ñaari centre commercial maye ay permis chaque année maye ay bourse d'études chaque année donc tey loo kooku li mu def ci 5 ans soo ko doon comparé ak 20 ans yi y a pas photo kon damay wax ne ci wàllu terme réalisation damay wax ne loolu échec la donc nañu dindi waxi réalisation teg fële je suis désolé. kon daal maanaam li ma bëgg a wax mooy échec la. Caaroy base PDS la woon. moo waraloon su élection jotee nit ñi mànkoo dem voter jox ko mu toog. bi mu ñëwee 2014 am na mérite ànd ak waa PDS dem élection gagné avec moins de 2000 voix comme li ma ko waxee 17%. mais dama ne ci biir 20 ans yi. li fi jaar ci élection bari na moom benn élection boobu la mos a gagné Thiaroye-sur-Mer. 2017 candidat la woon député moom kese ci dëkk bi nekk candidat amul beneen candidat pour dëkk bi terewul gañewul. waaw day na Fatma foofu nga ne Thiaroye base PDS la woon waaw. lan moo la jëlee biir PDS. waaw xam nga wax naa la ko sànq ci biir explication ma ne la politique contexte la. contexte politique bii moo ma laaj man ma tourne le dos liste PDS dem République des valeurs ànd ak ñoom dem élection parce que nag soo ma tegalee PDS tegal ma Thiaroye ma jël Thiaroye bàyyi PDS ndax lu ma doon Thiaroye ma ko def su ma Thiaroye deful woon lim ma def PDS du ma gis ba mën maa def lim ma def donc su Thiaroye soxlaa ma summi mbubbu PDS teg fële sol mbubbu Thiaroye ba Thiaroye pare. léegi violence bi nga gis ne si wàllu politique bi ñu ngi ciy am ndax Thiaroye mi ngi doxee noonu. Thiaroye politique yàgg na fi lu ne it xew na fi élection bu nekk am na fi ndaanaanu politique bu nekk jóge na Thiaroye génnee na Thiaroye mais violence politique mosul am Thiaroye et jortu naa ne mën na fee bañ a am ndax comme li may wax ñi fi nekk candidat ak ñi leen war a voter ñëpp xamante nañ fii daaray léeg la kenn mënu jaay kenn gudd nopp donte nag commencé naa gis loo xam ne rafetluwuma ko et maa ngi wax ñi koy def ñëpp aussi nañ ko bàyyi parce que Thiaroye méritowul loolu mooy lan commencé waxante yu ñaaw commencé di defante yu ñaaw te campagne jotagut damaa jàpp ne Thiaroye dafa nekk ci urgence
Thiaroye dafa nekk réanimation kon candidat yi su ñuy ñëw nañu bàyyi clashante bi te jéem a am programme yoo xam ne dinañ ko présenter au Thiaroye waa pour essayer convaincre mais violence falul kenn wax bu ñaaw falul kenn na nit ñi delloo si waat seen xel nguur yàlla moo koy jox ku ko neex moo koy jël ku ko neex te incha allah le 23 janvier yàlla dina ko jox Gaïndé Fatma. dafa leer rek. waaw loolu de moom toujours loolu la ñuy duggax ñun toujours. waaw gaynde de moom fu mu toll nii jikko gaynde bi la indi. waaw man taalibe Serigne Saliou laa te taalibe Serigne Saliou buy dox dafa war am xel mu dal ndax dañu ne Serigne Saliou mooy borom jàmm ak jamono. waaw comme nag sama Serigne moom jamono man ma soxla jamono ko mais waaye gën a jege gën a yey sama Serigne mooy joxe jamono kon daf may jox jamono ma doxal Thiaroye. waaw loolu da nga wax dina la jox jamono moom comme ni nga koy waxee rek wante comme laaj nga jamono ji fu mu toll nii te ancien maire de ville de Pikine sànq wax nga ko brosse nga ko ci say wax. ñëwaat na tamit di laaj maire Thiaroye. loolu tamit du am tuuti impact tamit ci yéen. waaw nee naa bu ma sañoon gis nga mbër yu mag yooyu dañuy gën a bari xam nga mbër balaa ñoo wax ne daa aay day fekk mu daan mbër yu mën a bëre. su doon man ak samay rakk rek ñoo dem élection su ma gañee du ma kontaan ndax damay wax ne non samay rakk lañ. ante mbër bu mag tamit. waaw nangoo dëgër de parce que dañ koy samp mbër bu mag day nangoo Ndey Faatu wolof nee na. waaw. bari doole. voilà jeetu wolof nee na. bari doole. bari pexe ko gën. kon. te man damay mbër mu waane. li ma bëgg a wax foofu mooy jamono bi ñoom candidat yu mag yooyu. ma leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp may leen wér. amiin ba le 23 janvier. ñoom ñëpp ñu fekke ndax victoire bi mën a neex xam nga sooy daan mbër. bul daan mbër mu gaañu bul daan mbër mu blessé daanal mbër mu wér peleng maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu wér ba le 23 janvier ma am victoire bu rafet ndax nag ñoom dama fekke seen démb xam nan la ñu doon daanee mbër yi fi jaar ma ñëw tey doon mbër doon nag mbër mu kenn xaarul woon ci làmb ji sama candidature bari nañu ko xaarul woon mais man xamoon naa ne ren moom ci kattanu yàlla damay doon candidat. wante entre temps mënuñoo changer seen clé. maanaam adversaire yi ma am. dama leen a xam te ñoom xamuñu ma. fan ka teg de. ñoom xamuñu ci man lu dul Gaïndé Fatma laa tudd Orix laa dëkk. wante ñamal ñu ci tuuti foog nga ñamal ñu tuuti. déet waaw. mbër ni ngay kele bi ngay daanee sa adversaire non soo ko waxee ay mbokkam dañ naan ko defal nii. non doo wax kele bi yëpp wante foog nga xaw ñu brosal. waaw non nee naa la damaa nekk mbër mi leen gën a waane te bu campagne jotee. buñ dawalee 5 jours. nga xam ne maa waane man dong maay xew ci dëkk bi man maay candidat bi waa dëkk bi bëgg yàlla seede na lool. kon daal jàpp nga ne yow Thiaroye yow la ñu nar a samp tey. yow ci kàttanu yàlla le 23 janvier. man maay doon maire Thiaroye. waa Ndeye. man bëgg naa xam Gaïndé Fatma moom lan la doon Thiaroye ba tax mën a dëggal boppam ne moom. li ma doon Thiaroye wax naa la ko. juddoo Thiaroye yaroo Thiaroye màggee Thiaroye séq ak ñëpp jàmm su la neexee bu émission bi jeexee. suñu doxee kër goo sentir. nee ma fii laa bëgg ñu añee déggoo li ma la wax de. su la neexee bu émission bi jeexee ñuy dox ci mbedd mi kër gu ñu romb nee ma kër gi laa bëgg ñu añee. wante tamit dëkk lébu tamit ma yaakaar ne noonu lay fonctionner dëkk lébu. dama ne ndax dëkk lébu foo dugg rek mën nga fa lekk. xam nga danga wax dëkku lébu. waaw suñu rombee kër goo xam ne dañ naan ñii kër njaago yi la wala fii kër joolaay la wala fii kër séeréer yi la xam nga ñooñu du ñu ay lébu. wala fii kër waalo waalo yi la. nga xam ne ñii njaago yi la wala joolaay la nee ma kër gi laa bëgg ñu añee loolu man kese maa ko am ci candidat 9 candidats yi am ci dëkk bi man kese maa ko am. baara fan ka teg moom dëgër na de. dama ne boo ma fekkoon sama koñ xëy na li ñu am émission tey moo tax fekke woo loolu mais boo ma fekkee sama koñ heure bi maa ngi teg baraada ak kaas toog jeunes yi wër ma ñuy waxtaan may ataaya ba heure añ jot ñu dem añi ñibbisi ñëw toog di waxtaan di boolët ba takkusaan jot su ma amee samay programme ma dem samay rencontre su ma ko amut ma toog sama buntu kër di naan café Touba di sant Serigne Saliou
te jeunes yi ngay àndandoo ak loolu. non man maay xaritu jeunes yu Thiaroye jeunesse su Thiaroye. man maay seen xarit. ah wante tamit jeunesse su Thiaroye sànq wax naa la ko de ñoom. nee naa la Boubacar xam nga Boubacar candidat la. waaw jeune la. waaw Maître Ndiaye candidat la jeune la. waaw ñoom ñooy ñaari candidat yi gën a nekk xale ci élection bi. waaw te ñoom damay est-ce que ñoom sax bu ñu duggee ci biir isoloir bi duñ ma votel man. lu garaaw laa lay wax nii de. affaire yu contre petit. non j'ai dit grand contre petit yooyu. non xam nga dafa am grand. am petit. waaw. maanaam man tey. su ma neexee ma bokk ci grand. waaw mais su ma neexee ma bokki petit. kon daal moom dafa polyvalent fu ko neex lay génnee dégg mën naa ci bii boor mën naa ci bee boor. ah kon nag ñun ñëpp a ko déggandoo ci loolu. waaw kon nag Bara moom moo ne. xale yi bu ñu ñëwee mën ci bee xale yi bu ñu ñëwee. waaw grand lañ may wax. man su ma demee ci grand yi grand laa leen di wax. xanaa kon maa nekk ci digg bi. te digg a xew. ah cim juróom-ñeent lañ. nga ne maa nekk ci digg bi déggoo ma de. kon yaa leen séparé yaa séparé. juróom-ñeent lañ maa nekk ci digg bi ñeenti mag ña fee. soo xëccee fii xëcc fii. waaw. du daal di mat. ah ba pare nag ma wax la beneen secret. waaw. gis nga noonu ma nekkee ci digg bi. même ni ñu dëkkee. waaw noonu laa nekkee ci digg bi. boo demee fii. Cité Khadija Daoud fa la dëkk. Maître Ndiaye Thiaroye Azur la dëkk. waaw Boubacar Djiba Bagdad la dëkk. waaw yaa ngi dégg man ma dëkk Oryx. te Oryx dafa nekk si digg. Oryx mooy diggu Thiaroye. te Thiaroye bi dafa ëmb. mooy centre commune bi. tey soo doon wax ne Thiaroye dafa war a am capital. da ngay wax ne Oryx moo war a doon capital bi. kon daal maanaam tey jii Serigne Tall muy Gaynde Fatma moo war a tey déjjati ki nga xam ne nii 20 ans def na ko fi mu war a toog moom. non du ma ko déjjante suma mag la dama koy wuutu. parce que ñaar fukki at nag foo ko def. war nga dem noppalu wala nga dem yokk say ambition uti leneen maa ngi koy ñaanal ay ambition mu gën a yokk. ah mais 20 ans d'échec ngeen wax mu non waxuma 20 ans d'échec de. dama ne gaañ fii dañuy dégg. tout waaw 20 ans d'échec. gaañ yi ñooy wax loolu. mais man duma wax ne 20 ans d'échec la déedéet. parce que damay wax ne nit fu mu yendu sax def na fa waxtaan. te nee naa la léegi moom dégg naa ko muy wax ne tabax na CM fii Thiaroye-sur-Mer. waaw te daaw tamit gis nañ ko tamit mu àndandoo tamit di benn ouverture foyer fii nii. te xam nga jeunesse dañuy soxla affaire. xam nga nit ñi bu la yàlla nattoo. parce que nattu la nga jiite. maanaam da nga war a dem fépp en tant que maire ndax yow la ñu dénk sunu lépp. sunu xaalis ci yow la nekk. yow la yàlla nattu ngay dogal à notre destinée. loolu nag nattu yàlla la donc. dem ci ay ouverture foyer dem ay stade ak ñu lay parrainer ay final pour man loolu mooy géej gi am na ndox tey jii fii ñu toll mooy dañuy wax ne moom candidat moom bokkul ak ñun dañuy ñëw indi programme mais moom dafa war a ñëw indi bilan du ñun ñoo koy juger parce que wolof nee na ku sa wujj di sëlëm doo seet mais waa dëkk bi ñi ko faloon 2002 ba 2022 ñoom su dee doy na leen ne moom daf fiy toogaat ñoom ñu falaat ko su leen doyul te programme mu keneen doy leen comme ni leen sama bos doyee ñu falaat ma ñu fal ma parce que tey jii ku ci wéet def sondage sa sondage day gis ne Gaynde Fatma day gañ Thiaroye moom ñett nit ñoo romb ñaan dañ lay wax ne la Gaynde Fatma ay profil bi gën loolu nag yàllaa koy def donte profil yëpp baax na xam nga des fois baax day am gën a baax am candidat yëpp baax nañ mais man dama cee gën a baax. kon yàllaa def daal nga nekk ci xolu doomu Thiaroye yi. man ak ñoom dañoo bëggante man ak waa Thiaroye dañu bëggante. gis nga boo amoon caméra cachée. nga toog ngoon nga ñëw sama buntu kër. man li may wax ku may wër seet si ma sama buntu kër. nga ñëw sama buntu kër. soo ñibbee di nga nangu lii ma lay wax di nga xam ne candidat waa dëkk baa ngi nii mbele mbele coow la séntu asamaan. noo jarul buuxante. ah waa Oxy7 TV kon ñun ñëpp a ko déggandoo ci émission bu mag bi muy ban muy Actu 7 débat ñu teewal ci tamit suñu leader
muy Gaynde Fatma ki nga xam ne doomu Caaroy la wóolu boppam wóolu goo xam ne nii tey kenn mënu koo naatable fii si biir Caaroy nee na moo nekk si xolu Caaroy moo bëgganteex waa Caaroy ko bëgg mu bëgg leen te moo nekk si digg bi day xëccee ci mag ñi xëccee ci gone yi ñëpp dajeendoo wante tamit si sa bilan bi lépp lu nekk dégg nañ ko fi wante dégguñu tamit culture si li nga wax yëpp culture te fu mu toll. waaw culture dafa bokk si. xam nga xëy na dama briefing noonu. parce que boo suivre émission yi may njëkk a def souvent je dis que am naa 4 projets phares yoo xam ne ci at mu njëkk mi. dinañ ko réaliser. gannaaw bu ñu jógee ci plage bi wax naa la marché bi wax naa la stade municipal bi. damay dellu siwaat ci li ma waxoon ci marché bi ñun kese ñoo ci am foyer des jeunes bu nekk ci kaw route nationale bi muy foyer des jeunes de Thiaroye-sur-Mer te jàkkaarloog mairie Guinaw Rail Sud fi ñuy wax cinéma Thiaroye loolu am nañ ci projet boo xam ne pare nañu pour def ko complexe culturel boo xam ne du mu amul Sénégal. amul Sénégal lu rëy na. dama ne damay lancer défi à quiconque bu ñu ko réaliser ba pare nit génneel ma beneen centre culturel bu mel ni bu Thiaroye-sur-Mer ñun li ñu war a def foofu du mosul am Sénégal. Gaynde fi ñuy jëlee mairie bi est-ce que nekkul du metti xam nga dama ne la Thiaroye dafa nekk ci urgence. Thiaroye bu doon malade dama naan réanimation la nekk te réanimation du infirmier yi ñoo lay tiim médecin chef bi lañ lay jox. médecin chef baa ngi nii. ak Covid bi ñu jógee nii ak ni mu méttee nii ñu gis ci chômage yu baree bari. Covid moom Serigne Mountakha ñaan na dem na man su may ñëw jàmm ju sedd guy lay fekk Thiaroye su may ñëw jàmm ju sedd guy laa fekk du ma fekk Covid du ma fekk leneen xam nga lu may fekk fii waa Thiaroye am jàmm yàkkamti ku leen defaral seen dëkk bi seen doom ñëw tabaxal leen seen dëkk bi Thiaroye dafa nekk ci urgence te dégguma ni nga koy waxee ni toog. waa xam nga wax naa ko ci benn émission yetu wolof dane wax ma sa xarit ma wax la sa jikko man kan mooy sama xarit Bara Gaye waaw mooy lan meilleur maire du Sénégal waaw kan moo ko wax du journaliste ñoo ko wax waaw journaliste yi ko wax je suis le meilleur ami de Bara Gaye dinañ ko bantuwaat ndax Serigne Tall li mu wax fii dafa rëy nee na mooy jël Thiaroye moom la bëgg moom waa Thiaroye la bëgg te mooy xëccee ci biir boor xëccee ca bee boor ndax mënee na fii mënee na fee dafa nar a tamit galgal ay magam daal di nelawloo ay raqam ndax ay raqam dinañ ko ne grand mbir bi yow la ay magam ne ko nag booy yow yaa nar a dem léegi nag Serigne ñu xool bu baax a baax fu mu toll nii. en plus ak li nga fi wax yëpp ñu dégg ko ndax république fu mu toll nii ndax ci mairie kese la yam ndax république am na beneen xoolinu foo xam ne war na faa teg. waaw balaa may ñëw ci république des valeurs damay dellusiwaat rek ci li ñu doon waxtaanee di wax ne comme li nga wax. mag ñee ma jàngal gone yi donc li may wax maa nekk ci digg bi xam feem yi mag ñi yor xam fan lay jaar gone yi loolu yàlla dogal na ko waaw loolu da nga donc noonu lay demee waaw te xam nga des fois nit day wax sax nga sentir ne kii li muy wax il est à l'aise benn journaliste wax na ma ko fii la toog nga toog mu ne ma mais li ma jaaxal mooy tu es à l'aise ma ne ko dama xam adversaire yi ma am xam fan laa leen war a jaar pour gagner xam dëkk bi ma dëkk xam fan laay jaar pour gagner déjà gagné naa te dama guma élection ba may gagné doona guma candidat donc ma tolloon ci fi jot doon waxtaanee ma ni su may ñëw Thiaroye bu sedd guy bu bari jàmm waa Thiaroye yëpp nekk ci wér laa fiy fekk ndax Thiaroye dafa nekk ci urgence te malade bu nekkee ci urgence infirmier du ko laal médecin chef bee koy faj te médecin chef baa ngi nii. sa wàllu campagne fan nga ci toll. sama wàllu campagne comme gars yi ñu ngi wër di doxantu di nuyoo xam nga gan mooy nuyoo
bëgg ñu gis la da ngay dem nuyoo ji yëglu comme seet bu ñëwee dañ koy wax na ko demal nuyoo ji donc da nga leen di bàyyi ñu doxantu ñun campagne la ñu am ndax li tax nit war a doxantu mooy da ngaa bëgg ñu gis la ràññee la ñun suñu borom dogal na ràññee nañ ñu ba pare kon soxlawuñu loolu ñun dañuy noppalu suñu xëyee dem géej entraîner pour am benn effort physique parce que course bi du course de vitesse course de fond la dafay am foo xam ne bu ñu fa tollee endurance moo koy wone xam nga li ma wax donc dañuy dem outil benn effort physique ci booru géej gi ñëw bu campagne jotee ñu caravaché daw rythme boo xam ne candidat yi duñ ko mën a daw balaa ñoo def 5 jours candidat yëpp xoox toog di seetaan affaire bi ci seeni téléphone. maanaam daal da nga leen di jiital fu mu toll nii. non il faut que ma yoxal leen nag xam nga booy dawandoog ñoo xam ne yaa leen gën a gaaw da nga leen di yoxal moo tax ma yoxal leen bàyyi leen ñu doxantu. ñu daal di nekk ci terrain bi daal di daw yenn daw yu metti yi est-ce que boobu di nga leen mën a jot. non mos ngaa dégg. lu ñuy wax la part du lion cëru gaynde benn rab du ko laal ci àll bi. kon nag ñoo ko dégg foofu daal xam naa ne jatu foofu la ñu nar a tëjee mais cëru gaynde benn rab du ko laal ci àll bi. nag jatu ñu tëjee foofu waaw sa dernier mot. sama dernier mot mooy gërëm waa Caaroy sant waa Caaroy ci confiance bi et gërëm aussi samay collaborateurs yi ma àndal ci liste bi pour ñu dem élection di ñaanal candidat yi fi nekk yépp ak waa dëkk bi yépp suñ borom may leen jàmm may leen wér parce que victoire bi bëgguma kenn wuute ko victoire bi bëgguma kenn am ngànt dama bëgg ñëpp ñëw fekke ko le 23 janvier ci guddi candidat yëpp jël seen téléphone commençant par le maire l'ancien maire de la ville mon père Bassirou Sow mes frères Boubacar maître Ndiaye Amdiatou Arona Touré ku ci nekk jël téléphone am ne ma félicitations monsieur le maire ñu tourner page boobu ubbi beneen page bu bees pour Thiaroye-sur-Mer ñun ñëpp ñu àndandoo pour Thiaroye nekk meilleure commune du Sénégal. li ma waxoon ci émission bee passé Bara Gaye mooy meilleur maire du Sénégal maire yi mënuñu koo dame pion mais incha allah ci kàttanu yàlla ñun dinañu ñëw dame ko pion ndax nag mbër mi la xam moo lay daan te xam nañu ay feemam te ñoo bokk fa ñu rootee incha allahu Thiaroye daal ci kaw ci kanam ci lu baax di remercier nag en particulier waa Orix dañ ne feccum liir bu neexee nday jaay téye sa mbagg ya man su ma ñemee ba doon candidat Orix moo ci jiitu donte nag Thiaroye yi yëpp am confiance ci man muy jeunesse bi muy famille Thiaroye surtout famille Thiaroye man maay candidat wu famille jigéeni Thiaroye moom man lañ àndal xaw ma dama ciy gën a baax xaw ma dama ciy gën a rafet xaw ma dama lan la daal xaw ma nag taalibe ak Serigne Saliou gi ma doon moo tax mais daal jigéeni Thiaroye man lañ àndal maa ngi leen di ñaanal yàlla bu seen yaakaar tas ci seen càmmeñ bi jërëjëfe Serigne Saliou ndax lépp nag moom la ci moom lay tàmbale ci moom lay jeexee moom mooy borom jàmm ak jamono taalibeem bi mooy laaj jamono te dina ko ko jox. incha allah ci kàttanu yàlla incha allah ñoo ko déggandoo léegi nag damay bàyyi ki nga xam ne moom a gunge fu mu toll nii si waxtaan bu neex gi ñu waxtaan bu am solo gi ñu waxtaan tamit si doomu Thiaroye bi waa direct 7 info jatu sa dernier mot. waaw Ndeye gis nga kon dégg nañu li mu wax de gaynde wax nee naa dañuy teg ko suñu baaraam. bàyyi ko ba mu falu meer ñu ñëwaat toogaat ak moom waxtaan ak moom. incha allah di équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon muy mbéykat dama koy jël jox ko nuyoo bi mu séddale ko waa technique yëpp di leen jaajëfal bu baax waa direct bi ñu doon seetaan di leen wax ne teg leen foofu seen baaraam ñu ngi ñëwaat ci yeneen gox goxaat. incha allah loolu defe naa ne kenn dootu ko waxate waa Oxy 7 TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di am contentement bu baax a baax si yéen si seetaan bi ngeen ñi seetaan tamit si bége bi ngeen ñi bége waa Oxy 7.net tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk si Instagram bi mooy Oxy 7 TV tamit soo demee si TikTok bi mooy Oxy 7 TV 1 soo fa demee tamit di nga ci gis tamit suñuy programme dinañu leen teewalaatal nag si Actu 7 débat muy émission bu mag bi ak beneen leader